salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax di wax na bala ñuy continuer ak yéen rek ngeen abonné comme noonu te ngeen bës cloche de notification yi pour ngeen bañ ci manqué benn vidéo di leen wax les bienvenus dans votre chaîne Omzo TV Officiel. Chaîne bi nag mi ngi yëngu si lu jëm si wàllu tutoriel lépp lu jëm si wàllu internet wàllu technologie. Chaîne bi si loolu lay yëngu wàllu astuce bépp lu mel ne application bu xamante ne si ne am na njëriñ dañ ko ñëw partagé ak yéen ak bépp astuce bu xamante ne si ne am na si biir wala paramètre bu ñu xamante ne si ne daan ko def si biir téléphone bépp téléphone bu xamante ne si ne rek am nay astuce daan si ñëw ak yéen wala leen bépp astuce bi si nekk defal leen ko wala leen paramètres yëpp en même temps bépp application bu xamante ne si na rek am na te amal njëriñ te fayaabul muy application bu baax daan si ñëw ak yéen ñëw si yéen ay astuces yu leer naññi te leen ko faram-fàcceel si en wolof la leen ko defal. Chaîne bi moo nekk noonu di chaîne Omzo TV Officiel di jëm si lépp lu jëm si wàllu technologie wàllu informatique bépp question bu leen am rek ngeen posé ko si chaîne bi di chaîne Omzo TV Officiel daan si ñëw ak yéen ay astuces yu leer naññi pour baaxee leen si li jëm si wàllu technologie abonné leen vous partagez merci beaucoup.